te xam ne Sëriñ Tuubaa ak taalibe dong lañ ci jariñ ak taalibe kese lañ ci jariñ xasida yii ngeen nekkoon nag laa ilaaha illallaah bi ngeen daanelee ci tënk sëriñ bi dana ilaa tawaalifi yaquudullahu anwaara laa ilaaha illallaah sama taalif yi yàlla womat na maanaam leer yi nekk ci laa ilaaha illallaah def ko ci ilaa tawaalifi yaquudullahu asraara laa ilaaha illallaah mbóot yi nekk ci laa ilaaha illallaah yàlla womat na ko def ko ci sama mbind moo tax xasida yi boo ko jàng yaa ngi def istigfaar yaa ngi sàbbal yaa ngi wax laa ilaaha illallaah yaa ngi wax allahu akbar yaa ngi wax alhamdulillah yaa ngi wax subhanallah yaa ngi wax lépp bismillahi rahmaani rahim hasbunallahu wa ni'mal wakiil laa hawla wa laa quwwata illaa billahi lépp yaa ngi koy wax yaa ngi def salaatu ala nabi te sëriñ bi nee na xasaayid yi faaxat gayra alquraan wal hadis sama xasaayid yi lu dul alquraan ak hadis moo la féete kaw te gis nga gaa yu baax yépp ku ci nekk lam bind suñ ko dajale woon ñoom ñëpp jël ko teg ko ci balance jël benn xasida Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo gën a gàtt ci xasida yi teg ko ci balance xasida Sëriñ Tuubaa googu wax xasida idul gaa yu baax yooyu xasida yi faaxat xasaayid al kiram xasida bi sama benn xasida faaxat moo féete kaw moo supérieur xasaayid al kiram xasaayidu gaa yu baax yëpp noonu am mbindam mel nag gaa yu baax yëpp boo leen jëloon teg leen ci balance jël sëriñ bi teg ci balance mu wat leen sëriñ si naaqis lañu bambaay kaamil mbër yëpp suq lañu bambaay kaamil. dëgg la de. sëriñ Tuubaa bu doon xëccoo taalibe kenn du am dara ci territoire Sénégal. dëgg la de. sëriñ bi kenn la. kenn la du ñaareel. defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jàkk nga jàpp nag sa njàmbur Sëriñ Tuubaa dafa gore dafa def li mu def ba pare te bonul kenn maa ko def. wala li ñu koy sante mooy yéen na naar bi fi indi xorom si bu ñu demee ba jamono jii ku nekk ñoddi ku nekk jàpp ne lenn nga kenn du fi dara Sëriñ Abdou Lahad Mbacké day wax ne ba sëriñ bi nekkee ca tukki ba buy taal ay loxoom di ñaan